Yàlla
عن سلامي للذي قلت إليه
ولي قاد تعسيسا
away
وجوبي سوري بلا كفران
jëf Daara Saxandou Tut jërë ngeen jëf waa Daara Saxandou Tulaab jóge ba Sénégal ñu ngi leen di sant bu baax a baax ñu ngi leen di sant bu baax ci seen njàng pasteefu mi macha allah ñu ngi leen di sant bu baax ci turu sëriñ bi bi nga xam ne moom moo yilif daaray kaamil sëñ bi teg ko ci loxoom kon ñu ngi leen di sant bu baax ci njàng mu am solo mi lépp rek ci ñu koy dundale safar gi bi weeru tere wu nag ni muy démb lañ commencé programme bi fii ci daaray kaamil ñu koy dundale safar gi waaw chaque année tamit nii lañ ko àndee daaw tamit ñoo ko àndoon ren tamit ñu ngi ko ànd fas yéene àndaat nii lañ ko àndoon di leen ñaanal bu baax a baax xasida yi ngeen di jàng suñu borom dafa leen ci tawféex te suñu borom eggale seen liggéey barke borom Touba fépp ñu dégg kuréel gu mag rek ñu dégg leen fa. mu mel ni njàng mi am na solo lool xanaa gàtt geeg waxtu wi rek ku na xam ne jamono ji ni bindoo moo ko waral waaye ñu ngi sant bu baax ci seen teewaay fii ci daara ji donc at yii yëpp ñoo koy ànd muy liggéeyu Serigne Touba boo xam ne daara ji dañ koy def muy dundal safar ci xasida yi ak ay conférence bu ngoon jotee incha allah rabi taala kon conférence bi nga xam ne moo war a am tey ñu war ci ànd ak professeur Murtada Mboup muy thème bu am solo muy comment préserver et vulgariser le mouridisme dans le monde ñu war ci ànd ak professeur bu ñu xam muy Serigne Murtada Mboup noonu la ñu wéyalee programme bi tamit suba incha allah rabi taala ci kuréel yi wala ci rajas yi mu mel ne Lamp Diagne bu ngiraan neen dana fi ñëw incha allah rajas kon ñu ngi leen di jégalu bu baax a baax fu ngeen jógee sori loolu da ngeen bàyyi seen yitte ñëw fii ngir l'équipe lépp ci liggéeyal sëñ Touba bi di ñaan suñu borom nangu ñu liggéey bi te ñu yàgg koo fekkee yàgg koo ànd at yu bëree bëri ci barkeb Cheikhul Khadim kon ñu ngi jégalu bu baax a baax sant nañ baax ci njàng mi macha allah wax dëgg yàlla xawoon nañu kii waaye bi ngeen jàngee rek daa mel ne xol yi sedd na loolu ndax njàng mi neex na loolu te paseefu kon ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen tawfeex ak taysir di sant suñu wëlër we nga xam ne ñëw fii ci moom la jaar muy Pape Mor Sène nga xam ne daaw ba nëgë ni bi ñu xamante ñu ngi sàmm wëlër wi ci xamante Baye Cheikh Sam mi nga xam ne moom day faral di ñëw ci daara ji ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di wàcc kàddu yi rek ba ngoon incha allah taala jërë ngeen jëf salaatu lazi fawqa